maa ngi lay nuyu la ko di ko wax ne ko li la tax a jóg ci àdduna awma ci yitte te li ma tax a jëm ci àllaaxira amoo ci dara ku ne la kenn ma tax a jóg ku may yàlla ak roy rasulullahi wax ju yàqu rek la bul déglu nag yàqkat yi ak narkat yi ak ñi nga xam ne seen bakkan rek la ñuy topp daan na ko li nga nekk awma ci soxla li ma nekk awma ci soxla waaye jéggal naa leen yéen ñii ak ñi la wër loolu la suñ tubaab bind ci lettre ba jox ko maam Thierno Birahim. yéen a ngi seetaan Labiane TV TV. wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. bokki jullit yi bokki taalibe yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. moo ngi leen di nuyu di leen ziar di leen balu xaq di leen baal di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaqa sunu borom yàggal ko fi te wéral ko ba mu mottali mbooleem naal yi nga xam ne kilifaam yi ko jiitu woon yépp naal nañu ko te naal ay naalam àggale ko te ànd ko mboolem jullit yi ak taalibe yi. di nuyu mbokk yu baax yu tedd yi nga xam ne ñoo nekk ci jataay bi ñoo ngi leen di nuyu bu baax di ko tàmbalee ci njabootu Serigne Mor Samb gi nga xam ne xàmmee nañu leen ñuy jaarale ci ñoom ab nuyoo di ko jaarale ci Serigne Amdi ak Serigne Chouaïbou kilifa yu baax yi fi nekk yépp Serigne Assane noo ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di ziare Baye Mor mi nga xam ne mooy borom kër gi di ko ñaanal yàlla ak wér ak fan wu gudd ak tawfiq ba li njaboot gi yéene lépp ci moom ñu yeggale ko te mu fekke ko te tal ko di nuyu it njaboot gi yépp di ko jaare ci Serigne Cheikh Abdou di ko sant bu baax di ko ñaanal yàlla suñu borom kàttanal ko te dëgëral ko ñaan yeeg wax yu baax yi ñu wax yépp yàlla na ko suñu borom nangu def ko ay yiw def ko ay tiyaaba dox seen diggante ak cat. di nuyu sëñ Maramata Silla moom it di ko ziyaare bu baax di ko jaajëfal di ko ndokkeel di ko ñaanal. Sëriñ Papa Gueye maa ngi lay ziyaare bu baax di la sant bu baax yow it ci sa taxawaay ak sa jàpp ci noonu te lépp di Sëriñ Tuubaa rek noo ngi lay gërëm bu baax a baax. Sëriñ Akassa mi doon jàngit noo ngi koy nuyu di ko sant di ko ñaanal bii waxtaan nañ lu yàgg ca kër Sëriñ Cheikh Abdou mi ci taxawaay yeeg liggéey bi. di nuy jàngkatu xasaa yi di fi nekk yépp ko jaare sëñ Ousseynou Gueye bu ko defee mu jàllaleel ma ko ci bokk yi fi nekk yépp di leen sant bu baax nag ci jataay bu am solo bi di ñaan yàlla nu yàgg ko fekke te lépp loo xam ne liggéey nañ ko ci jëf nañ ko ci rek suñu borom nangu ko barke Xaadimu Rasuul. ni ko sëñ raat introduire wax ju am solo xam naa sonal na ma ci lu jiitu bu yàgg di wax ne dafa bëgg nu waxtaane jëmmi tukkib géej tànn ci ay bunt waxtaane ko am ci it ay taxaw seetlu lu am solo la lu mu ci seetlu bi màggalu Tuubaa gi jub see waa Hizbu Tarqiya sëñ Lamine Diouf dañ ma woo ngir nu waxtaane diggante Ndakaaru ak Garam Basam xam nga diggante bu yàgg la ndax la 21 la bala 3 octobre xam nga yàgg na waaye dañ koy gàttal. Garam Basam it ñu bari dañuy wax sëñ Touba dafa jaar jàll te sëñ Touba def na fa ñaar fukki fan ndax la 3 la fa ñëw bala 23 octobre xam nga yooyu diggante nag
te yu ci nekk bari yu fay xew di ko fàttaliku di ko topp di ko gëstu lu am solo la, ndax bu lu doon loolu jëmmi lii nu nekk ba tal ko duñ ko tal. kon jàmm ji nu am mooy liggéey bi sëñ Tuubaa liggéey, ndam la it lu mat di mat fettaliku, ndax doy na ca di ko waxtaane. sëñ Tuubaa bis bi mu liggéeyale ji yonent bi sallallahu alayhi wasallam boobu la santaane ñu di ko ci santale yàlla, kon bëggul kenn fàtte loolu, bëgg nañu di ko waxtaane di ko dund. te it mu defe ko ci defi yin woo xam ne bu nu ko nettalee waxtaane ko nun ñëpp di ko dund du yam rek ci bëgg gi ñu koy bëgg, waaye dafa am lu muy suuxat suñu xol. ndax Sëriñ Tuubaa mbooleem yu nit di bëgg yépp bu royee ci aw doxinam te dund sëñ bi yépp dafay daje ci moom. maanaam ku bëgg a nekk nit ku mat ci fànn yépp da ngay dund sëñ Tuubaa, ndax sëñ Tuubaa dafa complété ci mbooleem makaarimul axlaaq yépp, benn rek dajewu ci moom, waaye bu ci nekk boo ca tànn rek sëñ bi daf ko peeg. liggéeyam bu réy bii nag di liggéey boo xam ne ci la amee ndam lu yaatu lii mu am, waaye suñ borom moo ko namm ca moom. xam nga dafa am sababu zahir am sababu baatin. bu nee sababu zahir ak sababu baatin mooy dunne rek Sëriñ Tuubaa dafa xëy dajeeg tubaab yi liggéeyal yonent bi, wala tubaab yi yóbbu ko ci zahir niñ koy waxe, waaye dafa fekk ne dafa am ay asbaab. bi ci jëkk bu dee dafay baatin, borom bi moo ko namm ci Sëriñ Tuubaa, nga xam ne dafa am lu mu yor, daraja ju rëy, maqaama mu tedd mu yaatu mu ne ci suñ borom, te daraja jooju suñ borom du ko maye, du ko sarxe, du ko dénkaane, du ko able, daf koy jaay. te lim koy jaayee ab noflaay nekku ci, lépp ay nattu la ak i coono ak i tiis. daraja jooju nag ñu baax ñépp xemmeem nañu ko, waaye ku ko dëgmal bu ñu la gaaralee la ca nekk ci ak njëkk ak la ca nekk ci ay coona nga dellu ginnaaw. ku ñëw rek àkk ko ngir taar ba ca nekk ak mat ga ak rafet ga, bu ñu la gaaralee la cay tax a jot nga xam ne da ngay fekk ñu bind ca wala yunaalu illa bi bala'in min a'zamil balwa. loolu nga cay fekk li muy taaru kat, li muy rafet kat day su ci jot mukk lu dul la gën a tar te gën a tiis te gën a metti ci ay nattu. kon loola mooy mbir ma, mooy kon kenn du ci jot kam na flaay. ñi yàlla may tawfiix may leen xol yu leer te ñu bokk ci awliyaullahi yi, ñoom xam nañu ne lii suñ borom doon wane ku ci bëgg a jot kenn nangu ko, Sëñ Tuubaa rek ku ko jël. te ñett yooyu Sëñ Tuubaa tënkal na ko. bu dee ci baatin wax na ne sababu xaybati an allaha araada an anala minhu jaaha. kon yàlla moo nam fa moom Sëñ Tuubaa am ca moom daraja an anala minhu jaaha, boobu mooy bi ci jëkk. ba ca toppoon akuna shafian li qawmi, mooy nekk kuy ràmm aw xeetam. waaye ba ca ñetteel wa nakuna xaadiman fi dawmi, nga xam ne day nekk liggéeykatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo xam ne dafay sax, nga xam ne diirub addunaa ngi fi day continuer. te Sëñ Tuubaa sax waxul adduna, liggéey gi muy liggéey yonent bi alayhi salaatu salaam ngir mu nekk lu sax, dafa ñaan boroomam na ko bu ëllëgee yowmal xiyaamatul akbar ba jaam ñépp suñu borom atte leen ñi jëm àjjana ña jëm feneen ña nekk ci seen kër yi àjjana di noppalu, man Sëñ Tuubaa nag ma defal yow yàlla bu ma nekk sama kër di noppalu, waaye naa bokk ca ñey ne ci rasulullahi di ko liggéeyal. nga xam ne kon moom day continuer bu nit ñi tabbee àjjana di noppalu, Sëñ Tuubaa day wéy ca àjjana di liggéeyal yonent bi. waj'alni bi jaahihi mi man yaqdimunahu fil janna. kon yow yàlla nag ma def ci darajey rasulullahi ma bokk ca ñey liggéeyal yonent bi ëllëg ci àjjana. kon Sëñ Tuubaa moom àjjanay kese tax ko woon a jóg. egg àjjana it
rekki say takkaay taxu ko woon a jóg waaye dafay continuer ba mu eggee ëllëg sax mu wéy di liggéey Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kon ñett yooyu moo sabab li tax Serigne Touba jóg ngir liggéeyal yonente bi alayhi salaatu wasalaam loolu nag suñu borom teg ko ci ay nattu ne tukkib géej gi benn la ci nattu yi day bi ci gën a fés ndax dafa metti te sëñ bi rek defal ko boppam nga xam ne nattu yépp toll na ci 200 ak juróom ñett fukk ak juróom te bu ci nekk suñ borom nee na ko du nattu waliyu waaye nattu yonent lay doon nga xam ne fukki waliyu ak juróom la ñuy jël benn nattu teg leen te duñu ko attal nga xam ne yooyee nag la ñuy dajale ba muy 200 ak juróom ñett fukk ak juróom ñu teg ko Sëñ Tuubaa ba noppi tegal ko ci ay condition nag mooy suñ borom dane ko ñi fi jiitu woon kat may naa leen ku yanu boo sonnee yenni ko boo dàccee bàyyi boo tiitee ñaan bu la neexee mënatoo dem it nga ne doyal naa mënatumaa dem bu diisee it sañ ngaa woote sàkku ndimbal yow nag Ahmadou Bamba boo xësee yanu yan bii li gën a néew ci daw mayinu la ko muy raf rek doo ko def da ci toppit saa yu la ak dégg jamee nga gaññ wala nga yëg ci sa xol ne metti na yemuñu ci xàcc njëg gi waaye dañ ciy boole alag la du ñu yem ci alag la yi dañuy alag ñi nga àndal boo gisee waxi sëñ Moussa Ka di wax ne yan ban yanoon xut bu yàgg ab daal yi te ëtt nuñ ko moo ko yan raw gaaña dëngañ ji way tewatul balaaya mooy conséquences yi ne ci biir yëf yi yàlla dana ko yow mayuma la nga jàmbat te loolu dana feeñ ci biir waxtaan wi ci béréb yi nga xam ne ci la suñu borom def mu nekk lu ñuy tudde phase test ci la yàlla jëkk natt sëñ bi ci loolu ba xam dana réussir ci loolu wala du réussir ci loolu kon sëñ Touba léegi bi mu jógee mooy leader bi nga xam ne l'islam moom la tànn yàlla tànn ko jiital ko ngir lan mu taxawalal ko diine maanaam fi mu fekkoon l'islam yàlla dafa tànn sëñ Touba ngir mu taxawalal ko allahu qaddamahu wa qaddasa sirrahu li yuqiima mabna diinihi lmahdum kon mooy tegtale ne fekkoon na diine ji ñu màbb ko ndax woote bi tubaab yi defe naa bu bokkul ci yi mujj woote bu rëy la bu mu woon AOF juróom-ñetti réew la woon ci mois de juillet woote boobu boolewuñ ci sëñ Touba fekk na booba tàggat nañ ko ñox muttee yar ko ci ak soxor ak bañ diine ak bañ nit ku ñuul ba ñu leen convoqué muy juróom-ñetti réew yooyu nga xam ne ci la Côte d'Ivoire Mali Sénégal dëkk yooyu bokkoon moo nekkoon AOF keroog bi tubaab yi demee bi mag ñu wujjee booba tubaab bi dañu leen waxoon ñu bàyyi joxe asaka di fay lempo yi sàngara ñu valable ko ci diine ji jigéen ñi moom seen bopp yooyu yëpp tëraloon nañ ko ña gàntal la leen ca fekk leen ci ñu teg fa ay tuuma sëñ Touba ci wane ne du ñëw sëñ Touba wuy siwul tubaab bi wane ñëpp waaye Ahmadou Bamba dikkul moo waral ci mois de août sëñ Touba bind leetar jox ko maam Thierno Birahim ngir mu yóbbu ko Ndar ndax mois de mars la sanc Mbacké Bari mars avril mai juin juillet août mu yónnee leetar bi tubaab bi yóbbu ko borom daaru yóbbu ko nit ko sëñ Touba fekk na booba sëñ bi nekk dëkk bi ñuy wax Mbacké Bari xam nga dafa def parcours bu gàtt rek diggante Mbacké Kajoor diggante Mbacké Bawal ñaari at weesuwu ko Cheikh Ibrahima Fall tax mu jóge fa ndax nanguwul ku jiite sëñ Touba julli ku taxaw ci sappe si mu dal ci sa kaw ku ko jiitu mën a ñàkk a xam meeb la sànni sëñ bi sañc Daaru Salaam ci Desassine di 1304 bi mu sañcee Daaru Salaam dafa ñaari at Wasassine sëñ bi jël dëkk bi may ko maam Cheikh Anta Gaawaan boole ko juróom-ñeent fukki taalibe ak juróom-ñeent sëñ bi muy sañc Touba fukk ak juróom-benn la àndal wala fukk ak juróom-ñaar mu ñëw sañc Touba fii jumaa ji nekk tey sëñ bi sañc ko tudde ko Touba fii jumaa ji nekk moo nekkoon kër sëñ Touba
nga xam ne fii nu ko denc tey wax ne di mandarga ne fi lañ denc sëñ bi fi la Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ganee jamono moom Cheikhul Khadim sëñ bi ne foofu def ay xalawaat nga xam ne mbaarum ngeer ak dóor-dóorum ngeer la fi sëñ Tuubaa defoon mag ñi wax nañ ne bu fatoo ci biir duñ gis ko fa dugg indi lekk wala naan booba toll dem nañ ba lim bi egg ci fanweer ak juróom-ñeent sëñ bay jiite sikar booba xasaa yi di ni ñu koy jànge tàmbaleegul ndax booba sëñ bi li ëpp ci yi muy taalif day jëm ci tawxiid ak fiq ak tasawuf ndax yenn xasida yi am daax yi lu ci ëpp day tàmbale Touba comme bi mu tàmbalee xoqa Daaru Salaam ñëw tàmbale nag Touba mu tàmbale fa mawaahi boog def fa xasida yi mu taalif lu mel ni ta iya ra iya mimi ya noonu yooyu ay xasida Touba yi la mu tàmbali nag di sikar nga xam ne bu sikar jotee mooy génn dëbbe bu ju nodd jotee mu nodd ba noppi liqaab di junñu mag ñi nag naan leen jumaa ji gën a rëy ci sawu jant fii lay nekk booba loolu la daan wax mag ñi te boobu mbaarum ngeer a fi nekk egg ci di leen wax ne diggante fii ak fi suñ borom di taxawale sa ëllëg jëru soli dal fi ñu woote penc ma ëllëg jëru soli dal kon mu xam na te ay mbir yu xóota ngi ci biir ci diggante boobu yoo xam ne de su ko wax ci kaw waaye béréb la bopp buñ ko tuddoon tey rek ne nangam la yi yenn gaa yi dof sax dañuy def te mooy fi sëñ bi nekk tey moo tax mas naa ànd ak sëñ Balla Fally Dieng ak ñenn ci mag ñi ñëw ba toll fii ñu ko def tey sëñ bi wax ne yàllaay xakiim bu ko neexoon di denc di jaxasoog nit ñi di wopp di wér di bëgg lu mu dul am te bu noppee wàccu bi liggéey fii lañ koy def junju na loolu ba tey daana waxi ne yàlla bu doonoon jëmm di dox ci kaw suuf bis bu noppee nekk fii lañ koy denc mooy foofu ñu ko def mu màndargaalal ko boppam ci ay bant ak i xamtukaay ginnaaw bi mu sañc daarul xudus bi mu sañcee daarul xudus ab diir mu sañc daaru rahman mooy kër Serigne Chouaïbou moom la ñuy wax daaru naar sañc daarul minan mooy kër Serigne Bachirou di yendu fii di ñëw nag di fanaan si ba ci bay sasin di 1312 mu dugg xalwa ci jàkkee daaru xudus gis rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam xam nga du foofu la jëkk a gisee yonent bi ginnaaw waxoon na ca Mbàkke Kajoor shafahani rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bi rabbi asabaka bil himma mu shafaha mooy tuñante kon gisante woon nag moom waaye gisante googa nag gisante indi ordre la yonent bi dañ ko jox ndigal mu ñëw lii nag sëñ Tuubaa dafa engagé njëlbeenu koor bay sasin la dugg xalwa yonent bi ñëw ànd ak ahlu badrin gépp fekk sëñ Tuubaa ci jàkk ci sëñ bi nee na maa ngi koy séen waaye mënu ma ko laal bi ma ko bëggee jox loxo dane ma suñu diggante egg na ci boo jëloon feppi suuf yëpp nos ko péricrous lu tax ñu jote kon am na def distance bu sori diggante sëñ Tuubaa ak yonente ci njëlbeenu weeru kooru bay sasin sëñ bi soobu waat nag notaat bakkanam continué waat ci ay xalawaatam bi laylatul qadr gi di ñëw bi yonent bi ñëwaat sallallahu alayhi wa sallama bi mu toogee ak sëñ Tuubaa seen ñaari woom dafa sësante ñoom ñaar bi laa xijaabin wala maani dara doxul diggante sëñ Tuubaa ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam yonent bi nag ñëw ëndaale médaille bu rëy proposé ko na ko nag ah ëndaaleel naa la daraja ju màgg de ndax seet naa ne xuddaam yëpp yaa ma ci gënal kon nag bi si tey bëgg naa ñu nommer la ngay xut bu zamaan yilif jamono jëpp xam nga kon bu ñu wax borom xam-xam bu mel ni sëñ Tuubaa ne ci réew mi naan suñu borom xam-xam yi ak wàlli yi xut bu laa la wax maqaamam xut bu zamaan ak ruudu juddu te tagguwu la ruudu faatu te tagguwu la dara du am te yëguloo ñu tànnal ko loxoy sëñ Tuubaa na ko yonent bi ne ko cadeau bii la indaaleel tey bég gi ma bég ci yow daal nommé nañ la ngay xut bu zamaan sëñ bi nangu ko taf ci dënnam na ko jërëjëf lu baax a ngi nii tey nga moom jamono kat neex na waaye am na lu ma ko dàq wala bii gis-gis bu rëy li sëñ bi jublu mooy sëñ Tuubaa moo bëggut a sol rappiti kenn maanaam mbubb mu naan solal nañ ko diw solal ko sëñ bi la sëñ bi bëggul sëñ bi dafa bëgg a yor ay dogi boppam yooyu dafay yam ci moom te keneen kon ko sol mu sa mbërtal ci yow te bu solee maqamam diw sàngam diw nangam loolu kon yem na moo tax sëñ Moussa Ka jàngal lu ci sëñ Tuubaa ci yooyu melo sëñ bi mu ne ko kon loo bëgg mu ne ko na ñàpp rek ci yow bokk sa gaañ yi ku la tudd ma troisième position daal laa bëgg bu ñu ne yàlla na Rasulullah na Ahmadou Bamba te xoolal li ci distance bi ay aqtaab ak i abdaal ak i gaa yi yàlla sëñ bi ne ko lii rek laa bëgg mu ne ko lu jafee ngoo bu doon lu ñuy jaayee ci bakkan kat
faat na ndax laa ikraha fi diin qad tabayyana rushdu minal ghayy islam amatul force jeex na. sëñ bi ne ko loolu rek laa bëgg nee na ba ma naagu ci ne du ma ci jot mu ne ma lu ñuy jaay la de waaye ku ma sa dugg ci njëg gi de boo ca sóoboo bu ñu la dimbalewut da nga al mu ne ko lu mu mën a doon jaral na ma bakkan bi ruugi laa sëkkut waaye sama jom may na ma du ma dellu ginnaaw mukk loolu ma sëf danaa ko yar. kon loolu tubaab bi bu jàppee ne moo jàpp sëñ bi mu ngi ci erreur loolu nekk batin ñu signeel sëñ Tuubaa buur yàlla signé jox yoneen ba ñu signé gaa yi jiital Bamba mu wari soal booba sëñ Mbàkke sëñ bu sóobee nee na sëñ Tuubaa bu bëggoonu nit du génn Tuubaa booba Tuubaa mënoo for bant ci diggante Daaru Xudoos ak jumaa ji ak Daaru Minam mag ñi dañ koy lay ba mu set wicc kori gi mujj wari bi muy lal der bi mag ñi di ko xëccoo da ko xëccal boppam na bàyyi leen sama der bi bis na ñëw danaa ko tàllal foofu kenn ci yéen du fa ne ba di ma ko laal donc mi ngi leen di junj ne kori déwén buy ñëw feneen lay nekk. sëñ Touba wari dem Mbacke Bari ci mois de mars war a doon Joal muy aw kori yàggu fa juróomi weer benn yoon la fi ñëwaat Touba ñëwaat na Touba muy bi sëñ Bousso bi génnee adduna nijaayam ñëw na jaal si ko Mbacke bi mu ko jaalee tàggu na bokk yi nag wax leen liggéey bu rëy bu mu engagé tukki bu sori buy bëgg a def fekk daana duggloo xaloo mag ñi ñu mel ni sëñ Daaru Assane Ndiaye di ko xoolloo ba xam mu naan ko tukki bu sori waaye sërite bu doon bu neex bu war a ñëw bi sëñ bi nekkee Mbacke Bari ceddo yi tàmbali nag am lu ñu gis ndax lu ñu gis mooy sëñ Touba mii ak mbooloo mii bari gii ñu bari am nañ lenn luñ nam mooy ñëw nangu suñ suuf yi suuf sii lañ bëgg a nangu loolu rek a tax seen mbooloo yu bari yi nii nu leen gisee ak nguur rek la ñuy wut fekk sëriñ bu soobee nee na ko woon jolof jërte dem kenn du fa jombase te ku fa xaale toj wala ko xool jolof daal kenn du fa jombase te ku fa xaale toj ndax nañ mel bi sëñ Tuubaa ñëwee nag nekk fa ñu jàpp ne Cheikh Omar Fouti Tall wala Maba Jaxu Ba wala Ahmadou Cheikhou wala Mouhamadou Lamine Dramé ndax Mouhamadou Lamine Dramé bi muy attaqué tubaab bi am na juróomi junni tali bi ñu jàppee sëñ bi nag nañ ñi kii kat yuy yoon la jël fekk na sëñ bi loolu moom taxu ko jóg ay yoon nag tubaab bi yónnee ci moom di ko convoqué ndax bul fàtte mois de juillet ba daje ban daje woon waxoon nañu Ahmadou Bamba du ñëw da leen a xeeb ba lettre ya baree nag ci la Serigne Touba yabal maam Thierno Birahim lettre bu daw yaram boo xam ne li ko laltaay ci fit ak ngor ma ne su ko misaal maa ngi lay nuyu la ko wax di ko wax ne ko li la tax a jóg ci àdduna awma ci yitte te li ma tax a jëm ci àllaaxira amoo ci dara ku ne la kenn ma tax a jóg ku may yàlla ak roy rasulullahi wax ju yàqu rek la bul déglu nag yàqkat yi ak narkat yi ak ñi nga xam ne seen bakkan rek la ñuy topp daan na ko li nga nekk awma ci soxla li ma nekk awma ci soxla waaye jéggal naa leen yéen ñii ak ñi la wër loolu la suñ tubaab bi ni ci lettre ba jox ko maam Thierno Birahim muy wax set ndax maa du ut la dajal borom daaru dem Ndar ba mu demee wane fa lu yéeme wane fa ngor ak jom ak fit ndax booba góornóor ñeme koo xool rek kenn du ko def sëñ Tuubaa nee na jamono boobu ku gis ab tubaab day jàpp ne malaaka la gis borom daaru tàllal góornóor sénélar lettre bi góornóor jël palaat tàllal ko maam Thierno ndax bañ a teganteeg moom loxo ndax ñu layub loxo na ko teg ko fii borom daaru bankat lettre am na ko ki ma yónni sa loxo ak sama loxo la wax ni nga ma bañee rek ne laa la bañee nga xam ne góornóor keroog dafa jaaxle na ko daal kii moom wóor na ma ne ca moom la bàyyi ko mais woo nañ ko ay yoon ñëwut borom daaru naa gisuma ko fa ñëw de waaye wóor na ma ne ku ko woo dana ñëw tubaab bi fekk booba 9 août kin mujj a faat nañ ko 10 août ñu joxe ordre 250 SPI 4000 cartouches na nañ jëli Ahmadou Bamba ordre boobu lañ amoon Leclerc jiite ko moo nekkoon góornóor bu Leclerc moo nekkoon Louga te moom Merlin ay goro lañ mais dañoo bañ sëñ bi ba loolu amee ñu def télégramme li tax tubaab bi dajeeg sëñ Tuubaa jeewal mooy jeewal campement la booba ñu def escale
pour di xaar suba à 15h wala 2h 14h lañ waxoon Ahmadou Bamba bu ñu fekk siwul Louga dëkk bu ñu ko fekk danañ taal dëkk ba danañ rey dongaye jàpp sëñ bi indi benn buy dund ba am faatu ordre boobu la soldat yi jotoo ba noppi nag di def ay laxas ngir bëgg maam Thierno yeexa dem pour yëgle lii borom daaru ñu di ko nëbbutu di ko réeral yu bari nii ko te ci léegi waaye bi ko tubaab bi mu ñëwee ci tubaab bi di wax ak moom pour confirmer ne sëñ Tuubaa dana ñëw wax dama ci archive nationale barki dem rek gis naa ko tubaab bi dafa wax ne nun li ñu jaaxal ci dajeb Thierno Ibra Fati bi mooy booba dañoo tànn juróom benn soldat yu ñëw di xupp borom daaru maanaam fi mu taxaw ñu di ko jéem a napp lu ñuy wax noggutu nee na borom daaru muuñ tubaab bi ba léegi doo demee dafa mandargaal loolu ne muuñ mi borom daaru muuñ yaa quelque chose maanaam muuñum Thierno mi du ñu xam lu mu doon ba léegi ba jusqu'à présent ba ñu xam lan la muuñ mi borom daaru doon muuñ lu mu doon ñoom daal dañ ne yaa quelque chose rek am na lu ko tax a muuñ li tax mu muuñ xamuñu ko mu ne leen li ma wax keroog tubaab bi wax ju ñàkk kersa sax mi ngi koy wax borom daaru ci bu ñëwul fii suba daal li ma wax bu dañee nangam nangam mu daal di muuñ rek topp lëndëm gi di tegtalu yàlla siy taw xiin wi dënnu yi guddi googu muy ñëw sëñ Tuubaa bi mu jullee gee ba noppi moo toogal boppam ci buntu jàkk ci njabootu sëñ Tuubaa gépp wër ko booba Mbàkke Bari mbooloo mi bari nañ ba bu ñuy séddale reer waxtu timis la ñuy tàmbali ba fajar ñëpp na gorom sëñ Tuubaa toog di waxtaan ak ñoom di wax ci gaa yu baax yi comme tudd keneen comme tudd keneen ba yàgg mu ne ñoo ket jug taxaw moom sëñ Tuubaa baat boobu la mujj a wax 9 août julli gee fatu taw julli gee ba noppi wax ko ajjuma mu fatu dana ñoo ket taxaw daan na sama borom dafay indi yan bopp kenn mësu ko ne jàkk mu romb say wóom man la ko waxee sama borom dafay indi yan bopp kenn mësu ko ne jàkk mu romb say wóom waaye man Ahmadou danaa ne ko dënkul ba adduna bépp seen ko daana ko dënkul nga xam ne kenn du ko yan moo koy jajul boppam na ko dënkul yanu di wéy loolu la wax fatu maam Thierno ne ci taw beeg bi mu julli see fajar ba noppi nag laaj borom daaru gi ñu génne ci jàkk ji la maam Thierno ak si borom daaru tàmbali di ko nettali da ko lëng mu di ko nettali mu tappal ko ne ko bul ma yàggal Thierno damaa yàkkamti bul ma yàggal bi mu jubee kër gi bi mu génnee ci jàkk yi Mbàkke Bari yi jëm ci kër gi Jibril moo wàcc ci diggante sëñ Tuubaa ak kër gi na ko Ahmadou digg bi jot na sëkk wàccaayu yàgg na laxasul te jóg sëñ Tuubaa na laa ilaha illa allah muhammadun arsalahul ilahu daan na nañ ma waajal Thierno borom daaru di nett li ma ne ko dara mutumaa wax Thierno démb ca ngoon ba nga taxaw ak tubaab yi ak ceddo ya ca détti mbéeru jàngi ba ca Louga mooy fañ ko doon noppe te borom daaru di muuñ sëñ Tuubaa ne ko fa nga taxawoon démb ca ngoon xorondoom yi doon yéeg ci sa tànk yi maa ngi fii ci Mbàkke Bari di jàkkaarloog ñoom yoral ma donga yi rek ak foo ma leen mën a yor ka nekk Mbàkke Bari di seen xorondoom yi yéeg ci tànk ca Louga kooku xam na fa mu jëm mu daal di takk lu awnullaahi yenn bagage dañ ko jaarale ca ginnaaw kër ga penc mi fees del sëñ Modou Moustapha toll ci juróom-ñeenti at sëñ Fallu juróom-ñeenti at sëñ Baara juróomi at Sidi Mouhamad soxna Fat Jami di taaw mbooloo mépp na fee ñi jaarale yenn bagage yi ci ginnaaw sëñ Tuubaa takk lu awnullaahi teg ca mbalaanum sooy déggal yu weex tal ni xaalis wala aluminium sëñ bi na tegg tànk bi jël loxo bi teg ci bopp Cheikh Moustapha jàng aslëf ci alquran na ko dénk naa la yàlla ak seen bay Thierno wax ko Cheikh Ahmadoul Fadal nag gees borom daaw na ko Thierno mu ne ko Mbàkke mu ne ko rikk na nga muñ rikk na nga gore rikk na nga am jom daan la wërëñ dëgmal awnullaahi boobu war ko daal di dëgmal nag wuti yoonu melax ngir fan la jëm war a daje gaañi départ ñoom it sëñ Tuubaa fajaru sëriñ Moussa Ka radiyallahu taala anhu nettali nañu ko bisub keroog la daam rañaane baari fajaru gaaw ba ma al abraari dajeeg tubaab ba dal di yendu jeewal fanaan fa boo dina rëy da duñ ko siiwal gaaw boobu yoor la sëñ Tuubaa agsi jeewal tubaab bi booba sëñ bi am na ñu mu àndal booba ki yenn woon gaal yi bari nañ waaye bu dee ci ñi sant Mbàkke mooy sëñ way juru sëñ Modou Balla Joor moo yenn woon gaal yi moom la woon sëñ bi ne ku ma mën a yenn sama gaal yi sëñ Balla Joor Mbàkke na ko mën naa ko sëñ bi ne ku ko yenu du tàggoo ko njàpp te du ko yenn ko
keroog bi mu teggee gaal gi rek daru bopp bi dafa teggee ko mu yanoo ko mbakki bëri ak diisaayu gaal gi ak njàpp mi mu àndal. sëñ Tuubaa jëm si jeewal béréb bu yéemee ngi noonu li sëñ Raat wax dëgg la buñ ko mbëbës sël ndax jeewal mooy badar jeewal mooy badar bu badar esegoon l'islam jeex bu sëñ Tuubaa esegoon jeewal l'islam jeex kon booba juróom-ñetti réew yi am ci Afrique muy AOF diine du fi am chrétien moo fiy dox ñu changé suñuy culture ab sëriñ du am alxuraan duñ ko fi jàng loolu mooy badar ñaari mbër a song sëñ Tuubaa jeewal nee na bi sama maaru jëg fas fi ne tell ca kaw iblis laa jëkk seen muy xawee ko sëñ Abdou Karim Touré la ko nettali na ko iblis laa seen muy xawee ko di wax ne mbër mu fi yàlla ma sa yónni jëraloo ma jóg dama yebal soq yi rek waaye kii kenn doyu ma ci saa bopp nee na maa koy songal saa bopp sëñ bi ne ma nit ma di ko joxar bi na ko yàlla rek am doy sama diggante yow doxale naa yàlla sama diggante yow hasbunallahu wa ni'mal wakiil sëñ bi nee na ma seen ko muy arrière ne xar muy dañ di dellu ginnaaw di deltu ginnaaw ne xar muy dañ maanaam du jël élan nee na ba ne ci samay tànk falax na det ma ne ci doog xam niij mu ne wóoy ca kaw dama teggil nu tàggoo léegi tànk yu ma mës a dugg yaa ci gën a sewle waaye yaa gën a dëgërle booy tegg nuy tàggoo ayesa minnillahu inda jeewali iblisa isnaadaytuhu biyaawali inna alladi maxa liqaa jeewali lahu nidaan muuqinan biyaawali naajaytuhu biya nasiru yaawali kafaytini iblisa inda jeewali booba inna waliya la allazi nazala alkitab wa huwa yatawalla salihin la sëñ Tuubaa doon wér sëñ Moussa Ka nee na maam Cerno ko wax booba loolu la sëñ bi wér jox ko ci doggu iblis tabbi ci xur wi soldaar yi wër ko ba ñuul kuk seeni fetal soqiku seen mbubb yu këkki ak seen xongaay yi mbubb yaram wa rek fas yu wàcc ci mbartal mi sëñ bi cëppeelu sànnib daram na allahu akbar tubaab yëpp kontaan daan na voilà lii moo mën a am daa nekk Mbàkke bari rek wét fa waaye bu nu gisee xam nga ne dellu ginnaaw joxe nay loxoom nee na maa ngi nii xamuñu koy julli sax jàpp nañ ne sëñ bi day négocier ñu ne voilà victoire am na sëñ bi kàbbar allahu akbar foofu ahlu badrin feeñ na fi te déggaat naa Cheikh Abdou Samad si change bi nettali ko mais bi muy jàppal takkusaan tey massa tubaab yi ñëw bëgg ko bëmax tasanteeg muy ëññi kaala gi muy def lii moo tasanteeg ahlu badrin gépp di cercle jeex loolu dégg naa ko sëñ Abdou Samad ci màggal gi bi ñu koy introsé sëñ bi wàcc ci xur yu julli di sëlmal ba julli la ko soob Leclerc moo jëkk ñëw mooy xaaidu jaysh waaxu ñëw na sëñ bi danoo jot ndigal bul yend bul fanaan ordre bi mooy lu mu guddi nga fanaan ni ndar sëñ bi naa cam ke leen jox ndigal day kama sàkk ko digal ma di ko jaamu mu lànk ma di ko jaamu moo ma jox ndigalu naa fanaan xool ak bii risqué ñaari téeméeri soldaar ak juróom fukk yooyu ñeenti junniy kërtus kenn ku lay wéttali néew fa ku dul yow te ñu en la lu yàgg ca mois de juillet denc en bi gouverneur jël si la boppam ñu ne la jógal mu ne julli takkusaan jot nee na ba ma séenaatee Leclerc waa xut si ma damaa du mooyu jàng juróom fukki bismillahi rahmaani rahim nee na mu nooy nepp sawara wi doon tàkk ci moom fay mu ne rëmm giif na ma noonga lay déglu saa yoo la soobee bisub keroog la daam fanaani baari rañaane baari fajari gaaw bu maaxal abdaal la jeg tubaab ba daal di yendu jeewal fanaan fa boo dee rëy na duñ ko siiwal nee na keroog la njëkk a gis ahlu badar ba mu xëyee suba ak dibéer la ñu ko daj keroog la way asma ahlu badrin booleeg muqaddamat bi nasri bu rëy bi nasri kon sëñ Tuubaa fanaan lay def léegi ku ne doo yendu ngay fanaan masoon naa fanaan jeewal ba muy dem ca jëy chichi ñu won ko fa mbooleem lay xaloo xew ba dem Touba mënoon naa wàññi koo foofee waaye ne kon du am mayem yi mu am booleeg jaroo lay Sëriñ Touba nee na bu ko neexoon jeewal lay dëppee xam ne gañe naa mu fanaan samedi ci guddi ba fajari dibéer jë sëñ bi leen fëggal boppam foofee nag la Jibril ñëw jàpp ci nosu fasu Sëriñ Touba wi di ko wommat mu tàmbali asma ahlu badrin foofu yi am na kilifa gu baax ci réew mi ko yàlla may cër yónnee ne ci Sëriñ Touba jox ko bataaxal bind ci ay muslaay na ko nee ko na koy ñaan dana tax a mucc tur yi ahlu badrin ya ci nekk
sëñ bi ne ko tàmbali naa ko te ku ne ñëw na fi man na ma maay diw diwoo ma jóg ci ahlu badrin laa bokk ma tàmbali na sol boobu asmaa ahlu badrin mu ne bañ waxee loolu xew mu far wóolalanteeg yàlla jaayante ay biram xaloo jaju yan boobee te woon bëri yoway tuuba xaloo jaju yan boobee te woon bëri yoway tuuba mu jiital boroomam ahlu badrin di wéttalam mu def sopp yonen muy la koy nos mu jëm tuuba mu foofu alquran def gën ji gànnaay ga muy saxoo te def tagg yonen muy jihaaram ja xew tuuba yii ne sëñ tuuba yóbbaloo def ko mu di gànnaayam war nag jiitu te li gën a yéeme fasam a gën a gaaw seeni fas mujj ñu naan ko defal ndànk booba jibril la koy womat mu ne leen ku ñu yónnee di ko woolu ñenn yónnee nu ñuy gën a yeexe ci ki ñuy woolu gaaw leen te li gën a yéeme ci bu yàggul rek xamaat naa ne fanaanug jeewal gi ndeke ñaar la baatin bi mooy sëñ bi napp gi mu leen napp na leen damay fanaan mooy zahir si rek ne leen damay fanaan waaye ndeke jëm mi sëñ bi nee na fas yi ci boppam ñoo ne dañ ñoo dawale ndar sonal nu andi nu te buñ dëppaatee léegi faatu la ñuy def noppal nu mu ne day fanaan parce que xam nañ ne moom laa la dañuy fanaan rek sëñ bi la day fanaan moo ko tax a fanaan yërmande jee yaatu sëñ bi jóge fa jëm kokki yendu julli gee topp guddi gi nee na booba yàlla saa ngi taw di dal ay dox may dem mel ni konte kenn bi mu fa jógee xam nga bi mu ñëwee kokki def na fa lu yéeme bi muy dem ci armée li dane képp ku mënta nuyoo ñu fay la rek bu ma topp koo xam ne bu nuyoo ci armée li du ñu la fayee doo ko dégg bul ma topp xam loolu yombul mu ñëw ci dëkk bii tey di Louga 12 août di alterné léegi kon ñoom posité nañ le 10 te le 12 ñëw na sëñ Touba yendu Louga bi mu yendoo xam ngeen ne bokk yépp njàmbur gépp ñëw nañ ne ko nañ fetal jaar tub sëñ bi ne leen noo leen bëgg a xeexee ak ñoom ñu ne ko yor nañ ay maq doom ak ay fetal ak ay jeese ak ay nangam ak nangam sëñ bi ne leen li ngeen di xeexee ñu ko defar ñu ne ñoom mu ne nit nu muy defee rek gànnaay nga man ko ca walu diggéej ji la dana mokk te dara du yëngu bàyyi leen ba ñëw rek gis nga noonu boo demee gaar ba gis nga ko foofu mu nekkoon boo demee fee ñu tegoon téere yi dénkoon ko sëñ Baara Fati Mbodj ak sëñ Mat Lamin Gay Firdawsi ñaari kànga moom yooyu ak ñeneen julli takkusaan dugg saxaar mag ñi waroon a yéeg ñëpp ñu bàyyi leen sëñ Mat Lamin Gay moom ak sëñ Baara Fati Mbodj moom bi ñu gisee saxaar gi déqi rek dañoo jàppante loxo kenn ku ne sa waay kaay ñu jàppante loxo dox tuuti ba génn gaar bi sëñ Tuubaa di wàcc ci waxtu timis ca Ndar ñoom la nuyul ci buntu saxaar bi boo demee yaakaar naa mi ngi ci Mawlid Samaan sax ko ku lan baar léegi kooku yooyu ñaari taalibe luñ doon kon xam nga sëñ bu ko nekkoon dëpp sëñ bi ñëw Ndar 12 août waxtu timis la agsi waaye def na fa 38 jours Ndar la sëñ bi gën a yàgg 38 jours la sëñ Tuubaa def Ndar bi mu ñëwee xam ngeen ne tubaab bi daf ko daal di yóbbu isolé ko pour xëy war ko woo sëñ Tuubaa ci Ndar dafa bari xew-xew yu fa am yoo xam ne yu yéeme la bi ci jëkk mooy gaynde gii ñuy wax Ndar la woon am na ci Gabon it waaye genn bu jëkk gi moom ci jardin des muy toolu buur fa la amee woon mooy signature bii gaañi bañoon loolu moo indi numéro 4 xam nga dañ naan numéro 4 sëñ Touba jëkkuñu ko woo da doon sobee sëñ Touba dafa ñëw tubaab yi daje génne war rapport bii ñu génne woon ci na ngeen signé bàyyi nangam ñett ña jëkk a lànk tubaab yi ne leen am nañ fi gaynde yu xiif yu gëj a lekk ay fan boo leen signé wut ñu yóbbu leen ñu ne duñ signé de jàpp kenn yóbbu gaynde nga lekk jàpp keneen ñu ñaar ba muy ñett sëñ Touba nag bu ma jugut ñu jeex moo jug taxaw ca kanam na maa ci topp teg ma ci nee na li tax ma jóg bu ma seetaanoon ñëpp jeex bu ma jëkkoon a jóg dul man ci man dara ñu ne ñëpp a yam ma bàyyi ba ñenn dem xam ne du ma seen moroom ma muccal ñi ci des xam nga fi ne bu sëñ Tuubaa jëkkoon a jóg dañ naan keneen comme laaloo nit noonu lay def ma bàyyi ba ñett dem
xam ne gaynde gi lekk na leen xam ne ña ca des ñëpp jeex la ñuy def 83 yëpp nar a jeex sëñ bi jóg taxaw loolu indi numéro 4 ñu tàbbal ko ci biir kaaf gi sëñ Touba wax sëñ Amsatu Jaxate na ko bisub keroog de ni may yéex a xamee ne gaynde la sax ni may yéex a xamee ne gaynde la daan na ko keroog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa maa dar ci dënnam naan ma sama xarit nga mbégte mooma ma jàpp ba ma gestoo laa door a xam ne ndeke gaynde gi fi te xoola ba muy bind ca 1311 ca Touba wa man takun bi rasulullahi nusratuhu in talqaw usdu fi ajamia talini booba loolu amagul ba muy am dogug naan ku daje gaynde ci digg man nig te ànd ak rasulullahi gaynde ga nooy booba yonent bi ñëwagul def daje seeg moom sëñ bi ci loolu ba loolu amee rek kon wa man takun bi rasulullahi xidmatuhu musaahiba siddiq wal ixlaas wal xasan fala yaqaafu wala yorjul wala zamana idil wiqaayatu tugni an likinan ak fala yulaaxi si wal bushra walam yohim ñu jëlee fa sëñ Touba yóbbu ko léegi nag bi loolu amee mboolem kilifa yi ndar yépp dajaloo ñëw na tubaab bi kii ngeen jàpp deful dara da ngeen ko tegi tuuma rek bàyyi leen ko ñu ne bind leen signé kenn ku nekk ñaan intervention boo leen demee mu signé ñu libéré ko sëñ Ahmadou Ndiaye Mabé ko jiite sëñ Ahmadou Ndiaye Mabé di woon murid sëñ Ahmadou Ndiaye Mabé jiite délégation bi dem ci tubaab yi pare waa nar imam yeeg ulama yeeg gars yépp signé ba mu des benn signature muy sëñ Touba sëñ Ahmadou Ndiaye Mabé neen damaa fekk sëñ Touba dina fi de ma ñëw nuyoo toog bu ne asalaamaaleykum ma jege si rek mu ne allahu akbar ba julli la ko soob nag gees na ma kooku ma ne ko Ahmadou Ndiaye Mabé mu ne bismillah ma ñëw mu ne ma loo doon dox ma ne ko nun de Mbàkke dañoo xam dañ laa tooñ dem nañ ci tubaab bi nag ñaan ko ba nungu na ne boo mandargaay lay fii rek nu dem mu bàyyi la sëñ bi ne dënd ba yàgg mu ne ko ana ku nu tooñ nu nuy demee naan ko na ñëw jéggalu ko tooñ daal ne ko Ahmadou Ndiaye Mabé sëñ Ahmadou Ndiaye Mabé keroog daa xaqataay ci kanam sëñ Touba ca kaw sëñ bi ne ko Ahmadou Ndiaye Mabé yoonu géej gi maa ko ñaanoon sa borom daal ne yëkkat der bi mu taxoon di julli der bi sëñ Touba doon jullee loolu ko sëñ Ahmadou Ndiaye Mabé netti leen boppam der bi mu doon jullee la sëñ bi ne yëkkat rocc ci aslëf ci ay kayit na ko jàpp sëñ Ahmadou Ndiaye Mabé fekk ci tàmbali asiru maa al abrari xiina asiru wa zanna al ida anni hunaka asiru masiri maa al axyaari lillahi bi nabi na ko jàpp na ko Ahmadou Ndiaye tukkib géej gi liggéeyub géej gi maa ko ñaanoon sama borom sëñ Ahmadou Ndiaye Mabé jël ñaari kayit yi mu ne ko yaay sama chère ci la yam déedéet sëñ Ahmadou Ndiaye Mabé na ñokket bay tolloo bunt bi mu ne ko te feeg may dellu si doo fi wopp doo faatu kii dem batale sëñ Ahmadou Ndiaye Mabé yóbbu ay kayitam denc sëñ Touba desaat Ndar tubaab bi desaat leneen convoqué waat kilifa yépp muy dernier bi pour ñu bàyyi yii ñuy def baa ñu faagaagal leen ñu jeex takk moo tax sëñ Abdourahmane Mbakkeem Cheikh Abdoul Khoudous moom borom Daaru Muxti waxoon ne sëñ Touba huwa alqadimu imamuna wa rajauna lawlaahu kaana suudukal mahdum sëñ Touba sunu yaakaar bu dul loolu moom nit ku ñuul du tekki dara sëñ Touba moo tax nit ku ñuul représenté dara wal karamatu wal faqaaru wal jamaalu bihi tizazu aswadul mahdum sak titre tedd nga honneur nit ku ñuul mooy sëñ Touba ci moom la nit ku ñuul teddoo te lii feeñ na ci kaw ñu dajale ñépp sëñ Touba mujj a ñëw ku fa toog yi ni kuy julli ngay toog da nga naan rab jël sa sikkin daaj ci sa dënn doo siggi doo xool borom xaftaan bu jekk ba te gën a rafet borom xaftaan bi ñu doon wax léegi am na sëñ Moussa Ka ne da daan sol yetti kaala da daan muuru yor yetti kaala yu joor raawaan